bëre temps bu yàgg aw ma jot boobu lu mu mën a contact na ko contact ndax day bëre ba dee moom xam na loolu sax maag moom benn combat moo ñu boole mu daan mbër ma ba temps bi di waaj a jeex ma daan mbër mi si 24 secondes kon lu mu mën a liggéey rek na ko liggéey ndax day bëre ba dee day xeex ba dee bu bëre ma daan bu xeexee barki Serigne Saare bu ma yaakaar ma dóor mu wàcc. combat bi daaw ba ngeen ñu ngi koy dox ren la taxaw Pape Mbaye moo ko taxawal la 12. waaw Pape Mbaye tamit di ko ñaanal yàlla bu baax a baax a baax ndax làmb tamit bu tollee fii Kaolack Pape Mbaye la ndax gis nañ fi promoteur bu ne mais ñëpp a mujjee teg lépp si suuf kon dañ koy sant di ko gërëm waaw di ñaanal tamit parrain bi di ko wax tamit mu jàppale ñu làmb lañ yaakaar làmb lañ am buñ sañoon nag le 12 bii mu dugal si loxoom ñu ñëw mobiliser stade bi waaw que le maire koy wax ak loo bëgg la dimanche. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ku si nekk turam ak santam di sant sama gaay la ne le waaw di sant ñoom laa jàpp ay Doudou Gueye gaay yëpp ay Am Ndiaye Souri gaay yëpp maa leen di bëggee waa Ocass arrêt yëpp maa leen di bëggee arrêt bu mag bi Galaay waaw Ibn Fall Four ba waaw Njóobeen yëpp maa leen di bëggee di leen ziar waaw kii li mu koy wax bëriwul Serigne Bamba laa la waatal maa man maa ëpp doole barki Serigne Touba billaahi wallaahi wa taalaahi maa man maa ëpp doole billaahi dafa fàtte nag maa moom bëri nañ mbapat bëriwul une seconde fàtte xaju fi coba bu fi nit ñi nekk nii ngay affiché indo dawal kabooy gis nga boo xeex ak man foo fekkatee ñuy xuloo sax da ngay daw barke maam Seera Fall billaahi wallaahi wa taalaahi bu bëree man du am une minute bu taxawee dëggal boobu du am une minute. ñan ngay woo dimanche le 12. dimanche le 12 maa ngi woo waa Ocass gépp maa leen di ñu xaw de mobilisation waaw yaa ma gën a xam waaw ñu ngi waajal lu garaaw waaw di bëggee gaay yëpp daal di woo waaw yaa ma gën a xam. lan ngeen di wax ci kuñ tuddee bis bi muy Pape Mademba bi tey lii. General